sallam yërmande da ciy feeñ nga xam ne fu muy tudde ci li ci gën a fës mooy day feeñal melokaanu jullit wi muslimiin zawil imaan muuminiin nga xam ne wàllu googee nga xam ne mooy pas-pas biñ bokk loola daf koy fësal ndax ni ma waxoon ne dafa doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam te yonent bi Sayyidatuna Aïcha bañ ko laajee yonent bi melal ñu ko dane kaana xuluquhul Qur'an mooy yonent bi Qur'an juy dox ci kaw suuf la moo tax lépp lu Alqur'an saxal fonk ko wane ne moo war a dox diggante jullit ak morooma Sëriñ Tuubaa jëmmal na loola muy al uxuwa al islaamiyya innamal mu'minuuna ixwatun Sëriñ Tuubaa dafa feeñ ci ay mbindam fenn fu nekk fu mu ñaanale boppam ñaanal ñoñam da cee daal di teg jullit yëpp maasale ko kon loolu da ngay xool doxalinam xool mbindam waaye ci biir mbind mi nag ñaan yi xëy na loolu dinañ ci ñëw ci kanam ni muy ñaane mën nga ni bàyyiwul lenn loo xam ne tey julli soxla na ko ci dundu àddunaam ci luy defar ruuxam ci luy tax mu mucc ci Sëriñ Tuubaa ñaanu ko loolu